waxtaanu suba لا إله إلا الله وحده لا شريك له waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne di ci dalal kenn ci borom xam-xami lislaam yi muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee maanaam juróom ñaari waxtu ci suba ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne وإلى الحساب فاذهبي الحشر حق فاخشعي قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7 seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu di leen ñaanal yàlla suba ak jàmm di ñaan yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi def fi naataange ak i xéewal قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي يا نفس توبي وارجعي mbokk yi bi mooy waxtaanu ñaar téeméer ak juróom ñaar fukk muy numéro 270 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xariti borom bi tabaraka wa taala yàlla nañu yàlla boole ñun ñëpp ñu bokk ci ay xaritam ñoo ngi woon ci jikko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di ko jàngat jikko par jikko tolloon ci jikko yërmande moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndaka la amee woon yërmande ci waxtaan wi weesu ñi ngi woon di leeral yërmandeem moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ñi nga xam ne sax duñu ay jullit ñu tuddoon histoire yaayi abi hurayra radiyallahu anha ba tey ci loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yërmande jim amoon ci ñi dul sax ay jullit ñi ko wuy seegul waaye yemuñ ci nag di ko xeex waaye yemuñ ci di ko lor ya gën a metti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am ak ñaanam goo xam ne borom bi tabaraka wa taala moo koy nangul waaye mu lànkatee ko nangu ko jëme ci ñoom ci ñaanal leen loo xam ne da leen di gaañ bu demee sax ba bëgg leen a ñaanal day mujj defal ñaanal leen ak njub ak gindeeku loolu bokk na ca ya koy wane ba tey yaay Aïcha radiyallahu anha dafa mas a wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ndax am na benn bis bu gën a tar ci yow keroog Uhud xam ngeen ni keroog Uhud yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbir ma mujjoon na tar lool ci moom ak ci saxaaba yi ndax kat bam préparé jullit ñi ba teg leen ci place yi ñu war a taxaw ci guerre bi dafa am aw xeer wu nekk ca Uhud wu ndaw wu nekk ca wetu Uhud mu teg fa ay jullit yoo xam ne ay fettkat lañ daal leen di digal nag ñu bañ koo wàcc li feek ndigalam ñëwul digal leen daal ñu war a fett gaa yi buñ bëggee gaw ndomba saxaaba yi ñooña nag bañ demee ba gis saxaaba yi tàmbali di gañe yéefar yi
ba di leen dàq ñenn ca ñoom lu bari ci ñoom daal di ne la taxoon daal ñu teg ñu fi jeex na daal di bëgg a wàcc dem ñeneen ña ca des daal di ne leen déet yonent bi def ñu fee tegoon ci ndigal kon nag ñoom duñ fi wàcc lu dul ci ndigalaat ñoom ñu daal fay des ña wàcc nag bañ wàccee loola indi erreur bu doy waar ndax kat yéefar ya bëggoon nañoo attaquer ay côté mënuñ ko woon ndax ñi nekk ci xeer wi heure buñ attaquer côté boobu buñ leen fettee dañuy dellu waaye ba jekki-jekkee gis ne xeer wi kenn nekkatu fa rek am ca ñoom ñu daldi wëlbatiku rek daldi ñëw attaquer côté boobu daldi yéeg ci xeer wi ñañ fa fekkoon ñu daldi leen rey daldi wàcc ci kaw suuf ne wàcc ci suuf si fekk nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam soriwul foofu te fekk lu bare ca mbooloo ay ñoom ña nga daw di dàqi ñële ndeke ñi ñuy dàq am na ñeneen ñu leen wuutu ginnaaw ba féete leen gannaaw waxtu woowu muy waxtu wu metti ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax mbooloo mu tuuti la fekk ñu nekk ci wetam ñooñe di xeex ñu di leen rey yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu gaañ ko fa gaañu metti ci wow waxtu loolu yaay Aysa di ko laaj ndax am na beneen bis bu gën a metti ci yow boobu bis mu ne ko tase naa ci saw xeet day la ma taseel mooy waa Quraysh lor gone ñu def ko moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye nee na nag la ca gën a metti ca lam taseeg mooy yawmul aqaba loolu mooy bis boobee mu demoon Taayif nee na dama dem Taayif gaaral sama bopp ci waajooju di ibnu abdu yaalil ibnu abdu kulaal kooku ci waa Taayif la yonent bi sallallahu alayhi wasallam demoon ci moom ngir mu jàppale ko fat ko xam ngeen ne avant muy gàddaay da daan dem jéem a wut ku ko fat ba mu demee Taayif nag te ibnu abdu yaalil mii pour mu fat ko nanguwu koo fat nee na mu lànk nee na ma départ fekk maa ngi nekk ku jaaxle lool nee na xiqiwuma lu dul maa ngi toll ci place bi ñuy tudde Qarnu Saalib benn montagne la bu nekk ca wetu Makka nee na ma yëkkati sama bopp daldi gis aw niir nee na aw niir woo xam ne moo ma keral nee na ma xool ca bi ma ko ca xoolee ma gis ca Jibril ca biir niir wa Jibril daldi may woo daldi ne ma yàlla day dégg na li la saw nit di wax ak lañ la delloo ndax tukki boobu xadis bi da koo tënk waaye tukki bu metti la muy ci Taayif googee te mbooloo ma dañ ko caa def jëf yu metti moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te nam ñëwee ci kutubu siyar dem nañ sax ba di ko ci sànni xeer xale yeeg gone yeeg yépp génn di ko yuuxaloo moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak di ko sànni xeer muy daw kon tukki bu metti la jëf yu metti it lañ ko ca def nee na Jibril daal ne ko yàlla dégg na la saw nit wax yàlla nag yabal na ci yow malaaka mi yor montagne yi ngir nga digal ko lu la neex nee na bi mu waxee loolu malaaka mi yor montagne yi daal may nuyu daal ne ma yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolee day maanaam fu la neex rek maanaam ci lu la neex rek lañ koy def maanaam yàlla yónni na ko ci ma defal la lu la neex ci wàllu woowu man maa yor wàllu montagne yi bu la neexee moom malaaka mi moo koy proposé ne ko bu la neexee ma fob ñaari montagne yi nga xam ne moom la ñuy tudde al Akhshabayni muy ñaari montagne yu mag yu nekk Makka ma daal di koy tappale loolu mooy kon waa Makka dañuy dee ba
pacc ñaari montagne yi leen gu wër ya gën a rëy buñ leen tappalee moom ñoom kenn waxatu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal koy tontu ne ko bal arju an yukhrija allahu min aslaabihim man ya'budu allaha la yushriku bihi shay'a ne ko man kay damay yaakaar ëllëg yàlla génnee ci seeni ndigg ñoo xam ne dañuy jaamu yàlla te duñ ko bokkaaleeg dara lii mooy yërmaane ju réeréeréer saw xeet lor la ba pare yemuñ ca ñu mettital la di la dàq di la sànni xeer di la def bépp jëf joo xam ne kenn du ko di jëf def ak kenn ñu jëf koog yow yàlla ubbil la buntu ci ne boo bëggee day mbugal wàcc waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xalaatul mukk yàlla wàccee ci ñoom ak mbugal lan la bëgg ne leen fi yàlla bàyyi ndax ëllëg mën naa am ñoom ñu dugg ci lislaam wala buñ duggulit seeni doom dugg ci lislaam bay jaamu yàlla te duñ ci bokkaaleeg dara gis nga kon dafa yërmande yonent boobu ci la yàlla sowee waa Makka ba wàcceewul mbugal seen kaw wa illaa defoon nañ loo xam ne kon mbugal moom mi ngi woon ci bunt bi comme ni nga xam ne noonu lañ alage yeneeni xeet yu bari ñoom waa Makka loolu naroon na leen a dal tooñ yàlla tooñ ab yonent baare woote bi nekk ci bokkaale ba pare nag féttéerlu ba pare nag di lor yonent yi ba di leen àgg ci nar leen a rey loola yeneeni xeet dañ ko doon def di ko def ba siin ba yàlla yabal mbugalam alak leen waa Makka ñi defoon nañ ko ba mbugal ma nekk ci buntu bi mooy malaaka mi yàlla jox ko ndigal ci ne ko demal yonent bi bu tànnee loola nga def ko waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tànnul loola lam tànn mooy yàlla bàyyi leen fa ëllëg lislaam mën naa amee doole foofa fii ñaari yërmaande dañ fay tasee yërmaande borom bi tabaraka wa taala ak yërmaande yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yërmaande borom bi mooy borom bi bu ko neexoon mu wàccee mbugal mi saa muy tàggu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax ñii jëf nañ loo xam ne mu wàccee na mbugal bu ko neexoon it malaaka mi moom mu digal ko moom borom bi la mu koy digal te booba malaaka mi du ñëw di tàggu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam déedéet ndax kat ñoom yàlla leen di digal te lu leen yàlla digal moom dañ koy def moo tax mu ne wa yaf'aluuna maa yu'maruun laa ya'suuna allaha maa amarahum ñoom duñ mooy lu leen yàlla digal de wa yaf'aluuna maa yu'maruun te lañ leen digal rek la ñuy def malaaka moom bu ko yàlla ne defal day def waaye borom bi tabaaraka wa taala ci yërmandeem jëm am digalul malaaka ma ne ko demal nga fopp ñaari montagne nga tappale ko bu ko waxoon du jaar ci yonent bi day dem rek tappale daal di ñëw waaye da ko wax mu dem gaaral loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di tànn yërmande tànnul mbugal tànn googu noonu borom bi moo ko def ci xolam kon foofu borom bi moo bëggoon a yërëme moo tax moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yërmande la ci aw xeetam moo tax aw xeetam mbugal yooyu du leen dab doonte maanaam am na ca ñoom ñoo xam ne wuy si wuñ ko toppuñu ko xeex nañ ko yépp waaye mbugal ma nga xam ne moo daan wàcc di alagandoo xeet wa yépp mooma du leen dab ndax moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci yërmandeem ñaanul loola waaye la muy ñaan kay mooy borom bi di leen fa bàyyi ña koy lorit mu jihaat ak ñoom xeex ak ñoom ba keroog loola jeex fa wala boog am ca ñoom ñu dugg ci lislaam ëllëg ñu taxawalaat lislaam foofa xoolal yërmaande ji lam jural foofa xeet woowa tey jamono booba lislaam amagul doole ndax booba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gàddaayagul woon
bu neexoon borom bi tabaraka wa taala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tànn ñu alag leen booba kon l'islam dana ami waat doole ndax julit ñi booba ñenn ñaa nga Madina ñenn ñaa ngi feneen mbir ma dana continuer màgg foofu waaye kon ñu bare bari ñu bokk ci giirub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy waa Quraysh ñi nekk woon côté Makka ñooñu moom kon duñ ca bokk ndax foofa la seen mbir di yam waaye gis nga yërmaane ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am tax na ba ñooñe ñu bare bari dugg ci l'islam ca ñooñee ko doon lor nag ñu bari ci ñoom dugg ci l'islam dëgg la am na ca ñoom ñu ca faatu ci kéefër waaye ñu bare bari ci ñoom dugg nañ ci l'islam waaye seeni doomit noonu ba nga xam ne foofee ñu nekkoon avant yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di génn àdduna mujj na nekk dëkkub l'islam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ubbi ko taxawal fa l'islam muy Makka ak Taif gii ko doon dàq di ko génne yépp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ubbi ji ko ba yor ko ci xaswatu Xunayn la Taif daanoo te loolu mi ngi am ci ginnaaw fatxu Makka bi mu paree ci fatxu Makka rek bi mu ubbi Makka rek la daal di dem ci côté yooyu ubbi ko kon foofu yépp l'islam yor na ko di fa àtte avant yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di génn àdduna ba loola jeexee nag nit ñi di dugg ci l'islam ba ab yéefar sax dafa desatul jamono ji ñuy wax nii yéefar boo xam ne foofa la juddoo dëkk fa maanaam ay maamam nekk fa amatu fa Makka sax dañuy aaye ab yéefar dugg fa far moom ab yéefar dugg fa Makka ak Madina dañuy aaye ab yéefar dugg fa dëgg la yeneen dëkk yi moom aaye wuñ ko ni yéefar mën na faa ñëw di liggéey si waaye yéefar ya fay ñëw di liggéey si ci yeneeni dëkk la ñuy jóge ñëw fa maanaam jóge wuñu Arabie Saoudite sax ci yeneeni réew la ñuy jóge di fa ñëw di fa liggéey si waaye ab yéefar boo xam ne moom ci foofa la dëkk amatu fa jeex na ña fa nekk ñëpp ay jullit loolu moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon yaakaar loolu la bëggoon yàlla defal ko noonee ñaareel ba béréb yooyu tey fa la l'islam gën a amee doole muy Makka googee ak Taif googee ak Madina ak yéen dëkk yooya fa la gën a amee doole fa lañ koy gën a it feeñale boo fa demee yu bari ci mooy yàlla yi kenn ñemewu ko faa def di ko feeñal ay jigéen ñuy dox ci mbedd yi futteeku kenn ñemewu ko fa dañ ko fay aaye kenn ñemewu faa jaay sàngara bokkaale kenn ñemewu ko faa def kenn xalaatu ko sax bidaa yi dañ ko fay aaye sunna maanaam la yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon bëgg nam ko bëggee woon ci diineem ja noonu la fay doxe ci yooyee dëkk xam-xam tas fa bari fa ba nga xam ne la fa nekk ci ay boromi xam-xami l'islam yu mag kenn xamul lu mu toll foofu man nga ne daanaka mooy capitalu l'islam muy dëkk yooyu Makka Madina Taif ak dëkk yooyu islam nam fa amee doole tey pour nga gisaat ko ci beneen dëkk bu amee noonu doole dana jafe te kat ña gënoon a sonal l'islam ci commencement ba foofu lañ dëkkoon ña doon andil yonent bi jafe-jafe yi gën a mag ba àgg ci nar ko ray foofu lañ dëkkoon waaye yërmaande yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ji mu amoon ci ñoom ba ñaanu leen yàlla waaye di def ak ñoom ndànk rek loola tey moo soowee seeni xeet ba ñoom ñépp ñu dugg ci l'islam yemuñ ci dugg ci l'islam sax waaye ñoom ñoo jàppale ànd ak saxaaba yi waalan saar di xeex ba dugal yeneen réew yi ci l'islam ba tey l'islam bi àgg ci àdduna bi fépp yal na leen yàlla fay aw yiw ci liñ taxawal l'islam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yal na ko yàlla fay wépp yiw woo xam ne mi ngi koy fay bépp jullit subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk